bokku ñu sétane jëgëlën jëf ci and bi ak kulu te bi ñu fassiyene ñu gën ci xibaar yi diko dooré kën bi ci gëna bëss a jitu bu reub Mauritanie Mohamed Cheikh Ould Ghazouani ma ngay yëmbu ma ngay wëyel nak ba tay doxantu neme ko nga xamni lay amal jamono ji ci rew bu Espagne nonu sax ci dajji bi nga xamni tan sekk nako ak doomana Mauritanie nga xamni nak ñoy yew fofu le xamal na len ni askan yi jamono ji nak danaka xif mu len di ray danaka rew mi rew mu ndol la te itam askan yi dañuy jankonté ak ay jafé jafé kom kom djewlu ñu diñ ko alluk pétrole ak lepp lu aju ci walu mine ak énergie dal dina deugal nak né dog nañu nak contrat bi nga xamanteni nak mo doxon ci seen digënté ak société bi nga xamanteni nak mo daan jox Mauritanie jëm ci walu hydrocarbure waye nak ba tay ñom dinañ jël seen matuway ngir woyé liggéey bobu le di jox réew mi li mu soxlu ci walu hydrocarbure ba kérok ñuy amat benen contrat wala benen société bu wër bo xamné dina len mëna défal liggéey bop entraîneur bi nga xamanté nak mo yoré équipe nationale bu Mouhabi Tune dal dina siwol nak xëtëm bu mujjé bi def trop jour yi nga xamanté nak ño wara bok ci jonganti nga xamné war nañ ko amal ñu jaglél ko bësuñu bësuk FIFA manam match xarito yi nga xamanté nak mom la FIFA fasiyene amal ci digënté équipe mbokk yi ginnaw bi la nuyo ba nopi dañ koy doré ak jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikh Ould Ghazouani batay nak ma ngay woyelé doxantu ko némé ko bi nga xamanté nak mom lay amal jamono ji ci rew bu Espagne nonu nak dal dina amal sa xam dajé mo xamné xex nako ak doomana ko Mauritanie nga xamné ño yew fofu la ci rew bu Espagne xamal na len nak ne askan wi nak batay dañuy jankote kay jafé jafé xamal na len ne rew bu Mauritanie rew bu ndol la té itam askan wi batay nak dañuy jankonté ak xif gu metti lolou sax mom dong waxuko waye banque mondiale moko ñëk xamlé ñom ak nations unies manam botay xéti ñom ñoo ñëk nak xamlé né Mauritanie rew mu ndol la mom jitu rew mi ci ndaje mom nga xamanté nak sékkon nako ak doomana rew mi nek ci Espagne xamlé na né lolou nak likoy firndel moy né waxtu wo taxawé sax ci kanam ko feu rouge sa suné da ngay gis nak ay yalwan kat lañ lay faral di la dogalé di dagalé watay nga xamanté nak ñoy taxaw ci feu rouge di sakku ci ñom dimbal lolou nak defuñu ko rek ci seen ciobare bop waye rek dañoo doon askan wu ndol motax nak mbir yu mel nonu le nga koy gis fi ci rew bu Mauritanie ci wenen walu mom jitu rew mi leral na itam yeneen ik mbir ci ndaje mi nga xamanté nak mom la amalon wala mom la sékhon ak doomana Mauritanie nga xamanté nak ñoy wéwo fofu le ci Espagne xamlé na né rew bu Mauritanie nak wuté na lol ak ñenn ñi luñ ko yaakaré né nak rew mu am alal la wayé nak lolu du li nga xamanteni nak mo am rew bu Mauritanie rew bu ndol la buñu sukkandiko nak ci lim yu leer yi nga xamanteni nak moy firndel kom kom bu rew bu Mauritanie buñu sukkandiko ci lolu le dinañu xam né rew bu Mauritanie danaka rew bu ndol la ba taxna xamle na né ñi nga xamni ñoy faral di amal ab jangat ci walu kom kom nañuy sukkandiko nak ci ay lim yu woor bu ko defé dinañu mëna indi lu leer ci li nga xamné mo jëm ci tollu wayu kom kom bi ci rew mi ginnaw lolu nak mom jitu rew mi ak soxnam senik natango yu rew bu Espagne dal dinañ len dalal nak berndel len fofule sargalal len ko mom jitu rew bi Mohamed Cheikh Ould Ghazouani ak soxnam Mariam Mintouda mudi nak ap bernde yo xamanteni nak ñom senik natango yi bu rup Espagne Philippe 6 dal dina len ko amalal rek dalal len ci fi nga kon moy palais ba di Lazar Zuela ci capital ba Madrid dal di len dalal nak kon ci palais bobule mom ak ñi nga xamanteni nak ñom la andalon mom jitu rew mi mu melni nak kon doxantub nemeku bi dina ko fa amal ci diruk ñetti fan ci nemeku batay lañuy dessan yi mom jitu rew mi mu melni sax ñamu andalon itam ci ay homme d'affaires ak ik jeurine
jot nañ fa amal ab ndaje mu reey mo xamantene nak sekk nañ ko ak ñi nga xamne ñoy homme d'affaires yu reew yu Espagne lu tollu ci juroom fukki homme d'affaires fi ci reew bu Mauritanie téwé nañ ko ñom ñi jité kërok liggéey kay yi waxtane nañ nak lu bëxé ci doxalinup kërok liggéey kay yi fi ci biir reew mi waxtane nañ itam ak seen gnatango yu Espagne ni ñi def itam ba di ke jëflante ci lu aju ci walu jënd ak njaay ak ni ñi def itam ba mëna rek kon jigi jafé jafé nga xamanté nak moy faral di neusaxal li nga xamanté nak mu ñu duppé jëflante digënté ñaari créé bi djitu djoxoy ndjou Mauritanie Mohamed Toul Bilal momit dalal na ay ndaw yu baye ko ci kurel gi nga xamanteni nak mo ëmb rew yu tugal yi ñi wax Union Européenne ñom ñi nga xamanteni ñom lañu yabal ci fi ci capitale bu Mauritanie ci kilifte fu ki nga xamanteni muy wax Jones Gouelem mom nga xamanteni nak mo leen jité dal dinañu sekk nak am jotay gu yaatu ak jitub jurunju Mauritanie Mohamed Toul Bilal ñu melni nak buñu sukkandiko ci xibaar yi nga xamanteni nak mo tukke ci yene kay bu ami xamle nañu nak ne kilifa yoyele waxtane nañu ak jitub jurunji ci ay mbir bokkuna ci li aju ci rew yi nga xamanteni nak ño tolok tunduk Sahel ak li nga xamne moy yëngu yëngu aduna bi wërngal kep waye niñu def itam ba gëna fédélé ak ñongal jëflanté yi nga xamanté nak mo dox ci digënté réew bu Mauritanie ak mbotay bu Union Européenne niñ ko jundé won ci bop ak xibaar yi jëwna ju ñu dénk walu pétrole ak mine ak énergie mom xamlé na jamono ji né nak wala dëggal na sax né dog nañu jëflanté bi nga xamanté nak mo doxon ci seen digënté ak ben keur go xamantene nak mo len daan jox liñuy wax hydrocarbure keur gogo nak ñu gën ko xamé ci Adax jamono ji nak ginnaw ay waxtaan yo xamantene doxon na ci seen ap digënté naka demb ngir ñu mëna rek jukki waat li nga xamantene nak moy jëflanté waye mu melni mujjo wuñu depo nak ci ay tombe ak anam bi nga xamantene nak non lañu wara liggéeyé ci seen ep digënté ba taxna jëwruñ ji xamlé na né nak ñom ci seen bop dinañu jël seen matuway ngir di jox réew mi limu soxlo ci walu hydrocarbure té duñu am benn ep jafé japp nañu nak dog biñu dok jëflanté bobulé du indi benn ep jéxital ci li nga xamanté nak moy mbiru hydrocarbure fi ci réew bu Mauritanie ba taxna léral na nak jamono ji waxtaan li nga xamanteni nak mo tukke ci waxtaan bi nga xamanteni sekkon nañ ko ak société bobu ñuy wax Adax mu mel nak batay mënaguñu depo ci li nga xamanteni nak moy tombe yi waralal jëflante bi jitu parti politique bi ñuy wax IPR bi fété ci nguur gi momit Sidou Mohamed Oul Taleb Amar dal dina dalal nak alxames demb ci kërëm gogulé ñi nga xamanté ni ñom ñoy ay ndaw yu bayé ko ci réew bu Palestine bokku na ci ki nga xamné ñi nga xamanté nak ño jité mbotay yi fi pu ci Palestine bokku na ci mbotay mi ñi wax Fath ci kilifté fuk Mohamed Louham ak ki nga xamné moy Nasser Chouyoukhi ak ki nga xamanté nak mo jité fan yi nga xamanté nak moy jàngalé lépp lu aju ci walu faculté moderne ci fi nga xamanteni nak moy réew bu Palestine docteur Mohamed Asad ak ki nga xamanteni nak moy Nasser Chouyoukhi mom mo jité kon faculté bi nga xamanteni nak moy faculté moderne ba ci réew bu Palestine ak docteur Mohamed Asad mi nga xamanteni nak moy ambassadeur Palestine yabal ci fi ci réew bu Mauritanie melni waxtane nañ lu bëxé ci lu jëm ci jëflante digënté Mauritanie ak Palestine ak ni ñi def nak ba Mauritanie gën woyelé jappelé bi nga xamanteni nak mom lay jappelé askan bu Palestine bañu mëna rek mom seen bop dinañu tabbi ñew ci tam dajé bi nga xamanteni kurel gi ñu tab muy topto lepp lu aju ci walu COVID-19 ci réew bu Mauritanie
demb ci alxames ci amalon nañu seen ndaje fi ci capital bu Nouakchott don xeyma li nga xamne jot nañu ko jëfëndiko ci gafa gi nga xamantene nak moom lañ fi ubbi won jaglel ko covid 19 li nga xamne jot nañ ko ci jëfëndiko ci ñenti wër yi ñu wessu ki nga xamantene nak moom lañu toftal ci njitu kurel gi Mohamed Yahya mom nak bi mu jëlé cadeau ci ndaje mi léral na nak lu bari ci doxalin bi nga xamne non lañu doon doxalé gafa gi ci wërub novembre décembre janvier ak février nonu itam dal dina siwal kon bataxal yi nga xamantene nak jot nañ ko défar wala bataxal yi nga xamantene nak jot nañ ko fent dexan ci mbolam ni nga xamantene nak non lañu jëfëndiko di nga xamne moy alaluk gafa gogule ci digënté ñaari ak ñenti wër yoyule li nga xamne jot nañ ko ci def ak li nga xamne jot nañ ko ci jëfëndiko ak li dess ci gafé gek nan lañ ko fasiyene woyelé batay ñu dessandi ci xibaax yi dem ba ci juma ji nga xamne ñu duppé Abdoulaye Ibn Yassine fofu ci tam dalolu nañ fa ay xew xew wote jëm ci Yalla subhanahu wa ta'ala mudi nak kon ay bëss yo xamne dañ ko fasiyene rek kon jaglel julit ñi waye itam wajal wëru koor gi ñu daldi ko dakantale la'allakum tattaqun ndax ngeen gëm nonu nak ñu fasiyene ko dundale itam li nga xamne moy digg wër wi ñuy wax Chaban ñu fasiyene nak wëyele kon xew xew yoyle ci diru ka ñetti fan dinañ ci amal nak ay conférence manam ay lël yaatu bok na ci kon ay beccëk yo xamne dañan ko jaglel yar ak njangalé ci téwaayu ko ay sëriñ ak ik yeliman yo xamanteni ñom dinañ yor li nga xamanteni moy walup li ñuy wax waré gek njangalé mi ñu jéxlé xibaar yi ak équipe nationale muqabitoun ki nga xamanté nak mo yol mo len yor jamono ji ci sen entraîneur Amir Abdou dal dina siwol nak li nga xamné mom moy xëtam bu mujju bi nga xamné mo def jour yi nga xamné jot na len tan ngir ñu mëna rek bokku ci manam match bi nga xamné war na dox ci sen digënté ak Sénégal natango yu Mozambique ak Libye lool nak wara dugg rek ci bëss yi nga xamanté nak FIFA moko taxawal ngir rek amal ci ay match amical ci digënté ñi nga xamné ñom ñoy équipe yi nonu nak dal dina ci tab ay joueur yo xamanté nak amna ci ñi football ci bitim rew ci rew Europe yi ñeneen ñi di football ci rew Arab yi waye bokku na ci itam ñuy football ci club yu Afrique ak ñi nga xamné ñoy football fi ci bir rew mi ci club yi nga xamanté nak ño nek ci bir rew mbokk xarit yi li leen indi lon ci xibaar ñu fatali leen li gënon fa ci bop xibaar a jitu bu Mauritanie Mohamed Cheikh Oul Hazouani ma ngay woyele batay nak doxantum nemeku bi nga xamne mom lay amal ci rew bu Espagne jamono ji ginaaw bu mu dajé nak ak nga xamne ñoy doomal ak rew Mauritanie yewoo fofu le xamal na leen ne askan wi askan Mauritanie nak askan mu ndol la te itam ñi ngi jankon fek fif bu metti ci jamono ji té lolu nak bari na likoy fundé a jëwru ñi denk walu pétrole ak énergie ak ñi dëggal na nak né dog nañu bon na jëflanté di doxam ci seen digënté ak société bu ñu wax adax bi ñu mo leen daan jox walu hydrocarbure ginnaw bi ñu waxtané waye mu jëw ñoo yex ci ab déggo waye xam leen nak né ñoom jël nañu seen matuway lepp lu askan yi soxla ci walu hydrocarbure dañu fexé ba jaglal leen entraîneur bu équipe nationale Mourabitoni mom Amir Abdou dal dina siwol nak xëtam bu mujju ci xëd bi nga xamne nak mo def joueur yi nga xamne ñom la tan jamono ji ngir ñu bokku ci bëss yi nga xamne mom la FIFA jaglel ay match amical ci digënté équipe bi mbokk ñu doon sétane jëf lañ jëf li lañ indil woon ci xibaar fàttali leen ne leen mën nga ne sétane at xibaar yaa kee ñu wessu bu ngeen duggee ci suñu kipaangu Facebook bi ngeen di faral di jànnoog moom ci écran bi ñaanal leen jàmm di ko sàkko ci yéen di leen jox dig daje ba ci leneen ci ay xibaar.